asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñoo ngi nuyu ñëpp te di leen siyaara bu baax. kàddu yi mën naa bañ a gudd. ndax bis bi dafa am ay itte yu ci làmb. kon kàddu yi la biirante ak fàttalante ci suñu biir rek la. waaye ndigal moom fa sëriñ ba lay bàyyi ko. mu mel ne sunna si ñu doon joxe. gannaaw ñaari rakkaay ak xutba bi ñu ci tafal. sunna si waral bis bi. noonu ko jëlee ci Sayyiduna Ibrahim. loolu dafa bokk ci jéglay sallallahu alayhi wa sallam. diine yu bari. lañu gën a baax la. sunu borom dafa koo dëxëñal ci biir lislaam. ñooñu nag mu bokk ci ak sunu maam Ibrahim. sunu borom digalu ko ne ko toppal yoonu sa maam Ibrahim. te muy yoon wu jafe. ndax dégg nañ li ci waxtaankat yi di wax lépp. te Sayyidina Ibrahima tolloon ci at. ak doom ni mu toll ci xolab way jur. waaye fekk it muy ku bëgg boromam. te doon te suñu borom doon ku fiir. du nangu kenn ku ko boole ak lenn ci ab xol. moo tax mu natt ko ci nattu boobu ngir xool ma xam li muy woote ci bëgg boromam dëgg la wala déet. li mu ne ci daraja jooju moo tax ba comme géntee mu delloo ko ci suñu borom. ne am na ñooñ bu doon ñooma seen géntu saytaane rek lay doon. waaye géntu yonent moom wax yu la. moo tax mu daal di ànd ak gëm yàlla gu wér. waaye nag teewul mu yëgal ko doom ja ak soxna sax. waaye ñoom it ñu fekk si ko ca dogal ba. ba nga xamee nag sunu borom xam ne kii nii li muy woote dëgg la ci moom. ndax dem na ba dogu ci def mbir ma. foofu nag fa la kàddu suñu borom jibee. ay yaa Ibrahima qad saddaqta ar-ru'ya. yow day li nga doon woote dëgg la ci yow. sunu borom daal di digal Jibril ba mu tëree bay dawal paaka ba. sunu borom wax Jibril ne ko bu paaka ba dawee day ma xool sa fal yow. te la dal di rot ci doom ja wuutal ko kóoy ma. moom la alxuraan di wax ne wa fadaynaahu bi zibhin aziim. muy lu yéeme.
jaam bu déggale noonu boromam ak soxna su toppee noonu ndigalul borom këram ak doom ju déggale noonu yi way juram loolu yi moo tax ku ne xam na ne njëgub lam ko doon jaayee du lu yomb waaye teewul nag mi ngi fi ba tey ndax inna kadalika najzil muhsinina la mujjëlee wax ja kon Sayyidina Muhammad ci jagleem ñu jox ko la Sayyidina Ibrahima amoon ca loolee ba noppi nag wotteel ko muy am kóoy nga xam ne ku ray am tabaski ci bis bi la Sayyidina Ibrahima ak njabootam googee amoon ci sa pasteur suñu borom dencal na la lu toll noona loolu ci jagle yonent bi alayhi salaatu wasalaam la bokk waaye nag julit biir bu mu ko jàppee rek lu mel ne pop wala ak noos wala ndawal bu ñuy jëfandikoo ci bis bi rek ndax ma ngay wax ne lan yanaala llaaha luhumuhaa wala dimaa'uhaa walaakin yanaaluhu taqwaa minkum kon nañ ciy jàngee lu mel noonu ak yeneen jaam yàlla yu bare bare na kon mu mel ne loolu lu aju ci bis bi la waaye bu dee ci ñun suñu mbirum bopp te mooy lislaam ji nga xam ne moom amuñu lu dul moom te it suñu borom nee na mooy diine ko moom buñ ko foyee buñ ko jëndee it suñu lenn ab julit moomul boppam ci lépp bu caagee rek day boyal bakkanam ci bépp mbir mu xew te nan ko neexe rek daa war lépp du ak ci moom mu xam lan la ko ci lislaam may mu jëfandikoo te loola lam ko ca mayul mu maandu te mu gàttal lu des te bañ a topp rek doxinu adduna wi nga xam ne ñeneen ñoo koy jiite di doxalal seen bopp te tënkuwuñ ci ndigal yàlla yi yow jullit bi dañoo loolu dañoo leen cee topp it bu dee lu aju ci ñun taalibe yi nga xam ne amuñu ku dul sëriñ bi sunu borom daf noo taw feexal sëriñ bi sakku wul ci nun digal lunu lu dul li sunu borom bëgg ci nun te loola mooy li nga xam ne sunu texe tey ak ëllëg ca la ne sunu muccub tey ak ëllëg ca la ne kon koo xam ne yaa ngi tuddoo sëriñ bi war ngaa góorgóorlu fas jom ba xam li sëriñ bi bëgg nga di ca nab nabi sa kem kàttan la nga xam ne sëriñ bi jegewu ko fenn nga bañ koo jege bañ caa topp it sa bakkan te dara nëbbuwu ci lépp leer na nañ
ndax bi muy bëgg a dem moom sëriñ bi daana wax ne layoo naa ba wàcc ndax yàggadi wu ma fi wax naa ngeen dégg bind naa it bàyyi fi kon loolu waxi mag ju leer nañ ñi la bari na luñ koy waxal te mag ñi newoon ci keppaaru sëriñ bi boo leen laajoon tey jii dañuy wax ne loolu dañu musuñu koo dégg ci moom dégg naa ci mag mu ma doy mu ne sëriñ bi de waxtaanam bu masaan doon bëccëg la des ci bëccëg ko yow ma fekk waxtaanoo doo ca dara lekkati bu dee guddi it nee na yow ma fekk waxtaanoo la ca des doo ca dara nelaw daawul wax jublu ci wax ja lu neex kenn kon nanu góorgóorlu te nekk foofu yi fi la sunu njariñ tey ak ëllëg nekk ñi nga xam ne ñoo na ci yoon wi di suñuy kilifa yi loolu rek lañ leen mën a jàppale fi lañ mën a woyofale seeni yéen it loolu nag dara jiitu wuti nit ki gannaaw bu yaree boppam ba noppi njaboot gi ko yàlla dénk mu jàngal leen te yar leen dëkk bii di Touba kat layu ñàkk a jàng wala layu amoo foo jàng moom leemu jeex fi tàkk jàngukaay yi bari na fi lool waaye nag di ëpp ci nun noo ngi ci ay caaxaan ak di nax suñu bopp ndax boo demoon ci école yii nekk Mbàkke la ëpp ci la fay jànge fii ci Touba la ñuy xëyee weesu fi daara yi weesu fi jàngukaay yi dem di fa jàngi te day sëriñ bi wax naa léegi ne layoon na ba wàcc ku gàllankooro ci moom ne la wóor ne la la gàllankoor ci yow la bàyyi ko waaye bàyyi ko wul ci moom kon nanu yeesalaat pas-pas yi te jiital li nga xam ne mooy bëgg-bëgg suñu borom te loolu mooy li sëriñ bi di soññee wax mu ne te di ko fàttali bu dee li ci des kàddu yi mën naa bañ a guddati ndax bis bi muy niñ koy waxee fi jamono ji toll noonu ñaan yàlla sunu borom mu teggi ko ba mu set wicc jële ko ci adduna bi yëpp rawatina gàllankoor yi gàllankoor jullit ñi yàlla ko sunu borom dindi te loolu lu ko yomb la waaye nag nu bàyyi xel ne inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim lii kat bu dee la fi nekk la la fa ko fi bàyyi te na ko sëriñ ba waxee woon rek bu dee lu am day bindeef la ci kenn ci bindeefi yàlla yi dañ koy liggéeyloo suñ ko taxawloo mu taxaw suñ ko dem loo wutit du fa dem
kon nañu tuubal sunu borom dëgg-dëgg tuub te jéem a defaraat jikko yi te xam ne lépp lu nu dal ci sunu jëf la soqi ko loolu kenn tëfliwu ko bu dee ci wàllu ñin ko séqal te mooy kilifay adduna yi fiñ ciy wax foofu dong la ci seen xam-xam toll dañoo la ci kanam mënuñoo ñàkk a wax waaye ñoom ñu la ci yem kepp liñ ciy digle yëpp bari na ci loo xam ne lislaam a ko njëkk a digle lu mel ne set ak dox yu amul njariñ yooyu lislaam moom naka jekk loolu la bëggoon waaye li ci mën a musli dëgg daal xam naa ne mooy suñu borom kon nañu dellu ci moom bu wér yi nga xam ne yëg nañ ne mi ngi koy gàllankoor lislaam diggante jaamu yàlla ak liggéey ku la ko tere ak lu tax mu tere la ko lam la ci wattandikuloo lu ko gën a métti dana la ci dal kon liñ ciy digle li nga ci xam ne suñu lislaam may na ko daal loolu mën nañ koo jëfandikoo waaye nag lu ci dul loolu nañu def lislaam mooy suñu gàttandikukaay di ñaan suñu borom ñu ko waxe woon ci njëlbéen gi yàlla na ko fi jëlee ba mu seen wicc gàllankoor yëpp yi suñu borom dindi ko dañu gën a delluwaat suñu borom ndax bu dee fii waxtu wi toll ndax day mel ne ci takki jamono nawet bi waroon naa weesu fii mu nekk ci coobare suñu borom nag ci la aju waaye daal lu ci ëpp daal ci ñun ñii lay soxla ko kon nanu jéggulu suñu borom dëgg-dëgg jéggulu te jéggalante nun ci suñu biir it te loola nu saxal ko muy luy wéy ndax waxtu bu dégg bëccëg ñi ngi ñaan am mel ne boo ñaanee it li ngay ñaan doo ko gis kon boobu war ngaa delluwaat dëgg-dëgg ci sa bopp ndax lii ba mu xewee ci àdduna ba fi mu ne nii ñëpp a ngi ci ñaan te teewul nee nañ mi ngi fi ba tey kon nanu dellu ci yàlla dëgg dellu te xam ne moom rek moo ñu mën a musle bu dee ci wàllum ndox mi it moom suñu borom rek moo ko yor ñoo ngi toroxlu ci kanamam tey def tawassul ci barkeb sëriñ bi yàlla nanu gàttandu ak yërmandeem ak ndimbalam te bañ ñoo àtte ci sunu doyadi ak sunu tooñaange yu bari jërë ngeen jëf asalaamaaleykum